tey waa kër Jumay Siin moom kenn waxaale wu ko def na ko doom Fuuta jeexal na ko Europe jeexal na ko xoolal Amadou Ba boo demee ba ci kanam ñii lan nga leen def Amadou Ba ngi rapporté élection yaa ngi dem gaa yaa ngi voté Sénégal gi yëpp ànd Amadou Ba Ziguinchor sax Jumay da koy perte Ziguinchor googu noonu Ousmane Sonko naan ay Doudou Ka dafa yebal ay nit c'est faux danoo liggéey ci sa ginnaaw te yëgoo ko danoo liggéey ci sa ginnaaw Ziguinchor ànd ak ki nga xam ne moom mooy président Amadou Ba ñoom nag lenn lan bëgg bu 19h jotee ñu jóg di manipuler di yuuxu naan Jumay gañe na du dëgg Amadou Ba ngi Dakar seen ndey bu baax Amadou Ba ngi Dakar seen ndey gañe nañ Siin gañe nañ Europe gañe nañ fi nga diaspora bi moom waxaale wun ko Fuuta def nañ ko doom Amadou Ba ngi tatat am nañ yaakaar ci Amadou Ba yéen ñëpp ànd leen ngeen nekk ci ginnaaw Amadou Ba incha allahu rabbi ndam li day ñëw président Amadou Ba rek day gagné man maa leen ko premier tour lay Dakar seen day ñu seetaan léegi nag gars yi pour confirmation moom laa leen di joxaat Matam Amadou Ba Dakar na seen day Kédougou Amadou Ba Dakar na seen day Tambacounda Amadou Ba Dakar na seen day Dagana Amadou Ba Dakar na seen day Mbakel Amadou Ba Dakar na seen day Koumpentoum Amadou Ba Dakar na seen day Médina Amadou Ba Dakar na seen day Yoro Fula Amadou Ba Dakar na seen day Ranérou Amadou Ba Dakar na seen day Kanel Amadou Ba Dakar na seen day Goudiri Amadou Ba Dakar na seen day Foundiougne Amadou Ba Dakar na seen day Malem Amadou Ba Dakar na seen day Odar Amadou Ba Dakar na seen day Gossas Amadou Ba Dakar na seen day Ndar Amadou Ba Dakar na seen day Kaolack Amadou Ba Dakar na seen day Fatick Amadou Ba Dakar na seen day lii ëpp na 69% lu ci Amadou Ba teg rek toj réew mi te Siin ñëwagul ak Europe diaspora bi ñëwagul Amadou Ba Dakar na seen day fu ne nu ne la Dakar yi seen day parce que jamono bi ngeen naan élection dina amam du am booba Amadou Ba mi ngi dugg ci dëkku àll yi di xool lu mu leen di waxee projet ak lan la bëgg ci réew mi boobu yëpp mi ngi yàq taawam ci àll bi ngeen di dof lu Amadou Ba dafa ba mu jógee boobu benn xale jógul premier tour dañuy doxaan seen day